اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naafila 3 guddi ñetteel gi ci weeru koor sopp nañ ko ci julli juróom benn rakaa bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, jàng inna anzalnahu, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci nekk ñeenti yoon. dana mel ni ku goreel junni jaam, jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle. des na ko bindal itam tiyaaba ju toll ne limub njanaaw yi ci àdduna bi yépp, te des na ko defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax. mbokk yi ku ci bëgg yeneen ni leeral dangay dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke page 141 142.